sharia dafa jàngale noo war a ànd ak sa soxna ci kaw lal bi. nit ki bu waree ànd ak soxnaam ci kaw lal bi muy góor ki ku jigéen ko sharia sant na leen nañu set d'abord maanaam na sa yaram set gannaaw ba nga amee ak laab na sa yaram set maanaam sangul ba sa yaram set ba du bàyyi benn tilim ci sa yaram du bàyyi benn xet ci sa yaram waaye yow jógee ci liggéeyukaay ba rek ñëw rek songu soxna sa na acca ak sa taqaay jógee entraînement ñaq tooy xep tànqal la ndox kaay sangu nga ñëw mbas ndox mi ñëw na ko acca déedéet nag ni jigéen di préparer boroom këram pour mu kontaan ci guddi gi noonu tamit la góor war a préparer soxnaam pour soxnaam kontaan ci guddi gi comme nga jigéen gi moom fexe na ba pare ay summikaayam bu timis jotee mu sangu ba set sañse ñëw toog ci sa wet pour lan pour yee sa bànneex waaw wan la nag am nga jabar joo xam ne tabaarakallah pour sa xel nekk ci moom nga ne guddik tey gii kat tabaarakallah war nañoo jaamu yàlla gis nga moom commencé na ko ca tàkkusaan nga la sañ sa ñëw jege la sa xel di gën a nekk ci moom bu demee ba guddi jot mu summi ku dugg ci douche bi sangu ba set xeeñ lu neex jël ay cummikaayam takk yow nga jógee fële rek ak sa taqaay ak sa ñaqaay sol sax simbang daal di ñëw tëdd déedéet nag du noonu danga ko war a préparer yow tam dangaa war a sangu ba set te ak nit ni mu bëree ay ruq rawat na ci jamonoy tàngaay ruq-ruqaan yooyu muy poqutaan ak ay say suufi tànk lépp da nga ko war a bomb ba mu set wecc c'est parce que fu ci nekk ci côté yooyu ndaw sa da koy soxla comme di nga koy soxlaa ci moom sa gémmiñ fexeel ba bu mu am xet brochul ba set wecc wala nga socc ba set wecc ba sa gémmiñ set wecc nga xam ne doo am xet goo xam ne moo koy déranger ba booy wax ak moom muy dumóoyu wala bu la jegee dumóoyu xool fa la parce que xet gee neexul kon sangul ba set brochul ba set laalal parfum nga xam ne lu mu la jege xeeb ko c'est parce que dangaa set dangaa sell dangaa xeeñ lu neex comme moom jigéen ji ni mu ko waree set sell xeeñ lu neex yow góor gi noonu la waree set sell xeeñ lu neex kon premier point bi mooy na ngeen ko préparer ci ak cet ñaareelu point bi mooy yow ku góor ki bul ñëw rek ne soxna si acca bërëx rek ba na këlëb wala bati ko tëdd wan ko gannaaw déedéet du noonu nag da ngay foo ak moom lii jiitu da ngay foo ak moom waaw bul maanaam bu ma la foo nag lépp loo xam ne xam nga ne boo ko defee mu neex ko moom it bu ko defee mu neex la sharia daganal na leen ko foo ak moom ngeen baal ma ci ay fóonanteeg yu ni mel foo xam nga ne fii boo fa tegee sa loxo mu kontaan teg ko fa béréb boo xam nga ne boo ko okkee mu kontaan okk ko bu ko defee loolu dafay yee bànneex bi nga xam ne moo nekk ci moom ba day yàkkamti nga agsi ci kawam bu ko defee bu boobaa nga ànd ak moom dafay yomb c'est parce que ni nga ko bëggee yow ko góor ki moom tamit provoqué nga ko bu moom moo la ko gën a bëgg parce que da ngay sentir ci moom ne kii kat foo bii ma foo ak moom yéena bànneexam ba dara desul yàkkamtiwul lu dul ma àgg ci kawam bu ko defee nga foo ak moom foo boo xam ne nag du ko tiital nga door di ànd ak moom bu ko defee da nga am bànneex ci sëy bi yow ku góor ki moom ndaw si tamit day am bànneex ci sëy bi waaye bismillah allahu akbar rek asalaamaaleykum su jootooru kon du dox di déedéet nag